ñun. te gis nañu ne ngir firndeel ni Insa mooy almasi bi te Noël juddoom la ñuy fàttali mooy moom rek moom mooy jigéen mooy ki juddoo si jànq bu mosul gis góor te ñun ñëpp nangu nañ ne kéemaanu yàlla la. donc mu nekk lu am solo ndaxte doom juddul nañu mayees nañu doom ju góor te dina yor nguur gi dees na ko tuddee diglekat bu yéeme. kon bokk na itamit si tur yi nga xamante ni moom la Yeesu Insa almasi bi amoon. waaye Noël ñu dem tuuti rek gën a waaxu dugg si linjil ñu gis ñu indil ñu nag nettalib juddub yonent yàlla Insa. mu ni ñu bi nga xamante ni bi Élisabeth nekkee si juróom benn weeram yàlla yónni na malaakaam Jibril sa dëkku Nasaret si diwaanu Galile mu yabal ko ci jànq bu ñuy may waaju bokk ci askanu Daawuda te ñu koy wax Yusufa. waaye àndaguñu jànq baa ngi tuddoon Mariama. malaaka ma dikk te moom ne ko jàmm ngaam yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow. waxi malaaka ma daldi jaaxal Mariama muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki. malaaka ma ne ko bu ragal dara Mariama ndaxte yàlla tànn na la ci yiwam di nga ëmb jur doom ju góor na nga ko tuddee Yeesu. déglu leen bu baax li ci malaaka mi teg ku màgg lay nekki te dinañ ko wooyee doomu aji kawe ji. malaaka bi mooy wax dinañ ko wooyee doomu aji kawe ji. borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru Daawuda maamam. noonu dina yilif askanu Yankooba ba faw te nguuram du am app. mu nekk itamit lu am solo li malaaka bi wax Mariama ci li nar a xew. Mariama laaj malaaka ma ne ko naka la loolu mën a amee man de jànq laa ba tey. malaaka ma ne ko xel mu sell mi dina wàcc ci yow. déglu leen bu baax malaaka ma ni ko xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji sax ji dina la yiir ci kàttanam. moo tax xale bi juddu nañ ko wooyee ku sell ki doomu yàlla ji. malaaka bi moo ko wax moo ko tuddee. donc mu nekk lu am solo ku sell ki. waaye gis nañu li nga xam ne mooy ki soqi ko ci jigéen ji ndaxte loolu la yàlla waxoon ay junni at tollu junni ak juróom téeméeri at balaa lii doon am. kon mu nekk lu am solo te ñu gis mu mat ci waxtu wi. te léegi mën nañu gis itamit ni loolu matee ci maanaam juddub Insa. lii ñu jàng léegi mooy nettali bi nga xam ne moom la malaaka bi feeñoo Mariama yëgal ko xibaar boobu. waaye ñu wéyal ci kanam tuuti gis ni bi mu nekkee ci Bethléem waxtu wa mu war a muccee ak ci Mariama moom mu taawloo doom ju góor laxas ko ci laytaay tëral ko ci lekkukaayu jur ga ndaxte xajuñu woon ca dëkkuwaay yi. fekk booba amoon na ca gox ba ay sàmm yu fa daan fanaan ca tool ya di wattu jur ga. noonu benn malaakam borom bi feeñu leen ndamub borom bi daldi leer melax wër leen ci tàng gu rëy jàpp leen. waaye malaaka mi ne leen bu leen tiit ndaxte dama leen di indil xabaar bu baax wala xabaaru jàmm buy indil mbég mu rëy nit ñëpp. kon mën nañu gis ci Noël li nga xam ne moom la malaaka yi wax mbég mu rëy ci nit ñëpp ci xeetu daanaka àdduna bi nit ñëpp dañuy am mbég dañuy bëgg feete Noël. mën nañu ko def ay taxaw seetlu yu ndaw kenente ni cadeau yi dina bëre décoration yi dina bëre daanaka ci réew mi li ko wër ak yépp dinañu gis mbég mu rëy ci biir nit ñi mbég mu rëy itamit ci xale yi. kon loolu la malaaka mi waxoon mu ni dina indil mbég mu rëy ci nit ñëpp. tey jii ci dëkku Daawuda ab musalkat juddul na leen fa te mooy almasi bi di borom bi ab musalkat. kon bu ñu dee wax Noël bu ñu dee fàttaliku Noël li ñuy fàttaliku di ci santaat yàlla di ci bég mooy juddub musalkat bi ki nga xamante ne moom mooy musal niti àddina bi ci seeni bàkkaar. moom mooy almasi bi mooy ki yàlla tànn diw ko sotti ko diw ngir mu nekk ki musal àddina bi. moom la yàlla digge woon ci bi Aadama ak Awa bàkkaare. kon mu nekk nga xamante ni bi yàlla dàqee Aadama ak Awa ci toolu àjjana bi ñu bàkkaaree mu dàq leen dafa digge woon ni kuy ñëw te kooku moom mooy almasi bi mooy Yeesu mooy Insa mooy kiy soqe ko ci jigéen ji. te lan mooy ay tànkam mooy ñëw ngir jubalewaat ñu ak yàlla ngir ubbilaat ñu bunti àjjana ngir kilifteef sañ-sañ bi xam ne yàlla daf ko jëloon jox ko Aadama ak Awa ngir ñu yilif suuf ak li ci nekk yépp. seytaane ñëw foqati ko seeni loxo. kon Insa dafa ñëwoon nag ngir toj bopp jaan jooju di seytaane te delloo ñu
waat si jotaayu yàlla kon mu nekk lu am solo bu ñu dee wax Noël bu ñu dee fàttaliku Noël kon loolu la ñuy fàttaliku waaye rek lii ngir jeexal ni ki ay taalibe ñi nga xam ne ay taalibe instant la ñu leen di faral di wax ay chrétien mais dëgg-dëgg ay taalibe la ñuy wax parce que chrétien mën nañu wax ni baat bu yaatu la mais taalibe yi dëgg-dëgg nii la ñu gis mooy Noël te niñ koy feetee du nekk puukare du nekk dem si ay fanaane fecceek laxsaayoo ay wala nekk si yenn bërëb yi ñu koy faral di gisee waaye ñun dañ koy feete fàttali ko ci ab cant weetal yàlla di ko sant si li mu ñu defal si li mu ñu juboolewaat ak boppam li mu ñu delloo si waat si àjjana bi nga xamante ni gannaaw bi ñu bàkkaaree yàlla si boppam daf ñu fa dàqoon mu nekk lu am solo waaye xëy na ni ma koy faral di waxee yaatu na bëgguma ko def si lépp si benn vidéo muy nekk vidéo bu enregistrement bu gudd waaye daal niñ ko faral di defee mën nañu gën a waxtaan ni ngeen ko baaxoo def dañuy yónnee seen ay laaj si suñu WhatsApp te ñu indi leen ci ay tontu ñu waxtaan si séddoo si ak yéen li nga xamante ne moom mooy xibaaru jàmm boobu di Noël di juddub ak almasi bu di musalkat bi di Insa di Yeesu Christ Yeesu mooy almasi bi Christ mooy almasi bi kon mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen xarit seen soppe Malick Diop si suñu émission suñu yaakaar niñ ko baaxee di defee ñëwoon rek tuuti ngir tënkal leen Noël juddub Insa almasi bi mu nekk fête boo xamante ni tey jii ak jàpp suba nit ñi dañ ko feete ci biir réew mi ci bitim réew daanaka ci àddina bi yépp waaye dafay baax ñu am solo ñu bañ a teg suñu ay bët ci l'essentiel maanaam ci li ëpp solo ci Noël mooy cant gi ñu war a sant yàlla ndax li mu jël jëmmu nit ñëw ci kaw suuf ñëw ngir jubale ñu waat ñu ak yàlla ñëw ngir musal ñu ndaxte ñun ñëpp dañoo sànk woon kàddu yàlla dafa wax ni ñëpp bàkkaar nit ñëpp bàkkaar te payu bàkkaar mooy dee kon soxla woon nañu koo xamante ni mosul def bàkkaar ngir mu ñëw musal ñu suñu ay bàkkaar jubalewaat ñu ak yàlla kon mbokk yi lii laa leen doon bëgg tënkal ci lu jëm ci Noël seeni laaj dinañu kontaan indi leen ci ay tontu ni ñu baaxoo di ko def ci suñu numéro WhatsApp yi di affiché wala ci ay commentaire di leen wax jërë ngeen jëf feetub Noëlu jàmm bonne fête de Noël di leen ko souhaiter suñu ay mbokk taalibe Insa waaye di ko souhaiter itam suñu mbokk sénégalais yi ñëpp di ko souhaiter itamit ñëpp ñoo xam ne baaxoo nañu di ñu topp suñu ay émission képp koo xamante ni yaa ngi fii ci réew mi di Sénégal ñu ngi lay souhaiter bonne fête de Noël maanaam feetub Noëlu jàmm yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla sàmm leen yàlla barkeel leen te yàlla may ñu teewe ko ay déwén yu bare fekke ko tal ko waaye itamit ñu mën a jubbanti waat suñu doxalin te tegu ci li nga xamante ne moom lañu yàlla teg jërë ngeen jëf dana yàlla sàmm te barkeel leen